xam ne nag People TV mooy enregistrement bu baax bi dee leen seetaan site boobu cërëm nit ku bëggit dafa lépp bu mu mën a doon ku sopp sëñ Bamba loxo du li di rëy rëy yomb cëru du yóbbaale ka cërëm nit ku bëggit dafa auzu billahi mina seytaani rajim bismillahi rahmaani rahim mbokk yi noonu ni nuyu bu baax di leen siyaare te di leen ñaanal jàmm di ko sàkku ci yéen ginnaaw nuyu beeg ziar bi ñoo ngi ci jiital sunu xalifa sëriñ Muhammadul Muntaxa moom sëriñ Basiru moom sëriñ Tuuba koy ñaanal suñu borom yàggal ko fi lool te wéral ko noonu lañ koy nuyu noonu lañ koy ñaanale it sëriñ Amdi Moodu Mbenda xalifatu maam Cheikh Ibrahima Fall babul muridina wal muridaati tey nag noo ngi fii Touba Kër Ñang ànd ak sëriñ Mama Gueye xasaayit di jàngkat bu mën a jàng macha allah ñu ànd ak ci bi di tudd People TV ñuy siyaare bu baax jëwriñ ci sëriñ Fallou Ñang moom soxna Mbène moom sëñ Fallou ñoo ko siyaare bu baax mu njaati gël kër gi sëñ Mama noo ngi lay nuyu bu baax siyaare la tey nag ñu ànd ak yow ci site bi People TV seen jataayu jànkatu xasaay di bee passé ñoo ngi dalal sëñ Fallou Lam ñoo ngi koy nuyu bu baax jànkatu xasaay bi ci des ñoo ngi ko doon yóbbul sëriñ Chouaïb bu Mbuub amoon ci ngànt ñoo ngi koy siyaare bu baax moom tamit xam naa du ñàkk sax bii di ñëwaat nii ñu jagleel ko incha allah sëñ Mama ñu ngi lay siyaare bu baax di la ñaanal tawféex di ñaan suñu borom boole ñu dimbali ginnaaw bi ñu nuyoo siyaar la tamit xam naa dañ lay bàyyi nga wax ak waa àdduna waa Sénégal ndax ñëpp ngi lay seetaan dañ lay bàyyi rek nga ubbee xasaayit wala nga ubbee lu la neex daal sëñ Mama. auzu billahi mina seytaan rajim ginnaaw buñ sante yàlla julli ci sangub sang yi sallallahu alayhi wa sallam ñi ngi ñaanal sëriñ Muntaxa Bachir mu yàgg fi lool te wér waaye noonu la ñuy ñaanale sunu wasila sëriñ Cheikh Anta Mbacke ibnu sëriñ Mudu Roqe mu yàgg fi lool te wér waaye noonu la ñuy ñaanale sunu waajur yi nga xam ni ñoo dëddu sunu borom wàcce ci ñoom yërmande di ñaanal sunu waajur yi nga xam ni moom lañ dese sunu waajur wu jigéen mu yàgg fi lool te wér sëriñ Alla jigéen ñi ngi lay nuyu lay fay di la siyaar di siyaare sunu cameraman bi sëñ Bada ñu ngi koy nuyu di ko siyaar waaye di siyaar képp kuy seetaan People TV siyaar bi ñu ngi koy tex ci loxob sëriñ Fadilu Ñang mi nga xam ni mooy jëwriñ ji di ko ñaanal mu yàgg fi lool te wér ñang waaye noonu la ñuy siyaare sunu soppe ba sunu xarit ba waa juróom wa soxna Mbeen moom sëriñ Fallu damay wax ni ragal féete day xañeb cër wallaay ndeysaan te moom danoo féete ak moom sunu xarit la yàlla na yàlla guddalu fa Mbàkke yàlla na ko yàlla wéral di ñaan ci barke Seexul Xaddim kër gi yàlla na dem ba doon ay télévision di wër àddina ñu ngi koy ñaanal baax sëñ Fallou Ñang jërëjëf sëñ Mama lii ba am na solo lool tey nag comme ni ñu ko waxee woon rek dañoo ñëw fii Touba Kër Ñang ànd ak sëriñ Mama Gueye xasaayit di jàngkat bu mën a jàng macha allah sëñ Mama bala ñoo ñëw ak yow ci laaj yi danoo bëgg nga ubbil ñu ci xasida tuuti rek bu ko defee ñu tàmbali laaj yi bismillah a'uuzu billahi mina seytaani rajim fusti bi sarfil hasanat sayyidatan lil muhsinat
مريم فوت مقنات عند الذي لم يدرك كن فيكون لك غات خير رسول الانتقاد وبك فاز انتقاد ولم يكن بالمشرك لم يعف عند المؤمنين كونك عيب المحسنين يا أم خير المحسنين معصومة للسرك يقود لي للمدهك ما أنت فعلا قد فكي فزت ببسر المتكي كل تقي المدرك وجاتك اليوم بما يديم لي خوتا بما إلا تويس بما من خير قصد درك أنت سلالة الكرام ما أمنا وكل عرام وأنت ذات الاحترام بالانتهاء للسرك ذكر ربنا كريم سنك شكرا لا يريم ابنك على ما يروم عند الذي لم يدرك رمت بسار منه بكي رضا يديم قربك من ربي ساعة بكي محت العدا والنسك بالله في كل فيكون طلبت منه أن يكون لكي مسار كون وأن يتيب منسكي يا أمر المالك يا أم جالي عالك إن غلاك عالك عند العليم مسكي بارك فيك سل جلال وفي النكينا في الدلال بما يخالد خلال لغار ممسكي عديتي خزت بلال رديك ما تقبلال عند كريما قبلال من جدك المستبرك addi Sëriñ Tuuba ndeysaan ndeysaan sëñ maam njàng mi am na solo lool de moom jërëjëf wallaay sëñ maam njàng mi moom loo doon la wala loo xam ne dafa laa dikkal wala lu mu demee noonu daal jërëjëf sëñ Alaaji waaw njàng mi moom man na ni sunu bëgg la waaye dañuy wax ni dañ koo doon ndax ndeysaan sunu waajuru góor waajuram wu góor muy sunu maam Cheikh Gueye waaw sunu maam Alaaji Cheikh Gueye Cheikh Gueye waaw ñu baree bari ràññee nañ ko ci njàngum xasida wax dëgg yàlla fu masa fanaan ñëpp bég ndeysaan te sunu maam la kon mën na wax ni ak bëgg la ci ñun waaye dañ koo doon sëñ Alaaji ndeysaan nga xam ne daal ci maam Alaaji Cheikh Gueye ci nga doon njàng mi ba tax nga bëgg njàng mi nii ndeysaan moom suñ maam Alaaji Cheikh Gueye ndax man nañoo am ci moom benn ñaari bayit yoo xam ne daan na ko jàng ndeysaan yoo xam ne yow jàppoon nga ko ci sa xel daal waaw moom ndeysaan ku jàmbaare la woon wala asim jas bu mooy bu mu xaddimaat yàlla xam ne daw ko jaarale yoon maanaam bari na ay eeram yoo xam ni yàlla xam ne ni mën naa cee fanaan wallahi yàlla na yàlla dogal mu xippee àjjana yàlla na ko mbootum xasida est-ce que dooñu may ñaari bayit rek ci ay eeram ndeysaan lu mas a wax pour nit ñi xam nga ndeysaan daana jàng di faral di jàng sindiidi boo xam ni sindiidi yàlla wa bi xalilika ibrahima yàlla yàllahu bil mustafa sindiidi yàlla wa bi xalilika ibrahima yàlla maanaam kooku ndeysaan jàmbaar la woon joo xam ni wallahi yàlla na ko xasida fay barki borom Tuuba
yow njàng mi kan moo ci doon sa idole koo xam ne moom ngay topp di ko roy ndeysaan. waaw Serigne Modou Galas Mbaye. Modou Galas Mbaye. Serigne Modou Galas Mbaye mooy sama idole. di jëmm joo xam ne ndeysaan ku mën a jàng xasaayit. loolu sax. maanaam mooy sunu idole. di ko yàlla baaxali nag di ko yaatu ginnaaw. ndeysaan. eeram bi eer bu am barke la macha allah sëñ Modou Galas Mbaye ñu ngi koy ñaanal baax. su borom guddalu feram wéral ko barke xasida yi. nga xam ne sëñ Modou Galas Mbaye moomu. ay njàngam ay jàngam moo la neex ba tax nga di ko roy. wala daal. waaw sëñ Modou Galas. man dama daan sikkar. ba tey sax dama koy def. waaw waaye yàlla suñu borom dafa dogal. am na sama xarit yoo xam ne dañ ma daan wax. ni ma yow da ngaa war a doon jànkatu xasaayit. ndax xam na ni boo ci duggee rek suñu borom dina la ci jàppale. waaye boobu dafa jotagu doon. ba benn bis rek. maa ngi doon def mécanicien. waaw oto bi ma doon defar. ndeysaan du ma fàtte mukk ay boori 3 heures. boobu am na benn rajo bu nekkoon fii ñu koy wax diisoo ndeysaan. waaw ma koy régler ay vitesse. waaw. bi yàlla dogalee rajo bi daal jàpp ñu teg son Modou Galas Mbaye. ndeysaan mu ciy jàng lu neex. ma di ko déglu bi ma paree ma daal di laaj. mu ni ma am kenn ci ñi ma doon liggéeyandool. xamal ma ni ma ki doon jàng li Modou Galas Mbaye la tudd. daal di may wax ni ma man am naa sax ab kasetam. léegi nag bi ma wàccee dafa maa jaral ma jàll kooku mi ngi dëkk Gede. dafa maa jaral ma dem ba foofa mu daal di may jox kaset ba. kaset ba mi ngi jàngoon xasida ak Hijaabu Daarayni. jàng ca xasida ak Tuhfatu Mutadariin. jàng ca xasida ak Wal Baladu. jàng ca xasida ak Sindiidi. daal di ci jàng wala falu sëñ Fàllu. sëñ bi ma ko digloo nag mu marqué ma lool. ci laa concentré wu. ma bëgg ko lool. di ko roy ndeysaan. nga xam ni wala falu sëñ Fàllu boobu. waaw dama ko daal di dem daal di koy bind. ci moom nag laa ko dégg bind koom àgg. ma daal di xëy suba dem wécceeku ci xasaayitu Hijaabu Daarayni. ci loolu daal la jaare ji waaw ba tey jii. ndeysaan ñu ciy kii. waaw xam naa ne Touba de moom. yaakaar naa ak li ko war sax. Touba ak feneen. ni nga ko déggee nii. li nga fi jàng nii ma dégg ko. bariwut lu may dox ba dégg ko. ndeysaan waaw. waaw am na sama benn xaritu jànkat moom ma sa wax. mi ngi bokk Ndar. masikar ba pare mu ni ma yow. boo roy Modou Galas Mbaye mën nañ la ci dégg ndax da ngeen a nuroo voix. waaw sama xaritu jànkat la ba nii ku mën a jàng la sax. kooku yàlla na yàlla guddalu fanam. moom it poussé woon na ma ci jamono jooju rek ndax booba. bi ma wutee wolofal boobu ba commencé di ko jàng ci daayira yi. di commencé di ko topp. miinaguma ko bu baax a baax. waaye bi mu déggee ma jàng ko Ndar. ñu ànd di doxantu noonu jëm ci côté tefes gi noonu. ñuy waxtaan mu naan ma yow Modou Galas nga war a roy. waaw kooku sax Seexuna Samb la. moom sama xarit la. ñuy waxtaan waaw dafa mën a jàng mu ni ma yow Modou Galas boo ko royee dina baax. ndeysaan ñu necc rek. di ci nekk bu ndaw waaw. sa diggante ak jànkati xasaay yi. loolu day war nañ cee ñëw. waaw jànkatu xasaay yi moom ndeysaan. ndax koñ bi dafa mel ni moom secteur bi bari na ay jànkatu xasaayit de. waaw secteur bi moom bari na ay jànkati xasaayit. ndeysaan Kër Ñang moom xam naa ni Kër Ñang moom tubaarkàlla macha allah. loolu nag lu baax la ndax. xasida yi Sëñ Tuubaa yi moom fu ñu koy yëkkatee rek day baax te bari na fi ay ndaanaan yu fi nekk. ku ci mel ni sëñ Modou Dieng ndeysaan Modou Dieng moom Mara Seck lay roy. mooy sama jëwrin. yàlla dogal na Modou Galas laa roy waaye Modou Dieng mooy sama jëwrin. jamono yi may sikkar dama daan jël si fii. di ma yóbbaay programme. ngir ma di ko aw. Modou Dieng Mara. waaw Modou Dieng Mara. yàlla dogal na fii la dëkk ci koñ bi. ak kooku ma tudd léegi Serigne Seexuna Samb. moom itam jàmbaar la lool. ak moom jàmbaar la te sama waay la. ndax am na ñoo xam ne sax avant jànkatu xasaayit samay wëllëre la. bi nee ba noonu jànkati xasida ñu loolu gën a dëgër. ku ci mel ni Serigne Sonia Mbuub. waaw moom sama diggante moom yow sax xam nga ci dara. dëgg la ndax sama soxna si. chaque année mu may ko fii. ay jàng yu xumb moom ku baax la Serigne Sonia bu sama xarit la. waaw ku ci mel ni Serigne Cheikh Mbaye
waaw moom itam jàmbar la sama xarit la Baye Ibra Samb moom itam sama xarit la ñoom suñu diggante ñoom ñëpp dafa rattax ndax kenn ku ci nekk sañ nga ci sa morom loo xam ni su ma neexoon léegi nii ma woo ci kenn ci ñoom rek ni ko tey nangam laa bëgg a reere waxal soxna si mu toog te da koy toog kon xam nga loolu moom lu rafet la dëgg la comme sa diggante ak jànkati xasaay di nekk fii daal waaw tabarkalla macha allah sëñ Mama ndeysaan waxtaan wi am na solo lool kontaan nañ bëgg nañ lool ci yow léegi dañ lay bàyyi nga woyaat tuuti ci xasaay bu ko defee daal di continuer laaji waaw daa ngi am na solo lool jërëjëf sëñ Alaaji kon bu ko defee rek damay def bayit yoo xam ni benn wolofu dénkaan la dafa am génn kilifa gu mag nag gu ma mas di jàng fii ci ñaar fukki fan koor gi fii ci Kër Ñang bi mu ko teewloo ba pare mu ne ma lii dee ko jàng lu bari ndax ab soññee la te comme que émission bi guddut dañ ciy def rek ay bayit mooy ay bayit bu ko defee ñu daal di continuer waxtaane moo teema jóg dénkaane waat fàttali waat te soññee waat ngir ñoo ngi dem te dun dëppaat amaana dig bi jege na tol nan ni bàyyan wuutu woon te ñu ni wuutu tol ni ñun kon nan di bàyyi xel la woon yàlla dogal ba noppi na nan farlu nag ta waaj nan jéema farlu nag ta waaj yóbbal bu yiw te bun ko waaj ndax ku xamul kañ la du waaj addina war ya jege na bakkan dafay xëy ni xoreet ak lum la fekk ngay mbébét moo xam mu jag mbaate jëgul waaye su dig ba ak see sotti na koo gis tabax na addinaam ci tappaleek war yu araam te fay këruk àllaaxiraam defu fa daara perte na kon lu mu diiri baani muut kii dootul mooy yàlla batiit ngir xol bu dee dootul xalaat yàlla boroomam gumbana xol bu amul tomb ci leer saytaane ne ca biir di fuur fum ko yabal mu dal di buur rajiimi baajo jekku na wutin wu ñaaw amin wu ñaaw nga di ca jëf nag jëf ju ñaaw ba deeni jaas ñu xëy la yeew sànni ci bàmmeel raglu na ngay gan ci biir bàmmeel bu bees bun sotti suuf ba fépp fees nga tëddeg wet te dooni diis soppiw te din sax metti na bu ñu robee ba bokku ñaan ñu dem nga des nara fanaan daat ni korol ak sambalaan nit ak mu jëm toroxlu na yàlla jógul ca lam waxoon bàyyi wulit lam digle woon du bàyyi it la mu dige woon ku ñëw sa añ ba sotti na jërëjëf sëñ Alaaji ndeysaan sëñ Mama loolu de am na solo lool ndeysaan billaahi waaw am na solo lool lii moom loo xalaat bind ko la wala lu demee ci yow waaw xam nga jamono day toll foo xam ni saa bu fa tollee rek day am yu baree bari yoo xam ne day jar nga di ko baaxe ñi lay déglu ndax lii da di soññee yàlla sunu borom dogal ki ko taalif am na sunu magum jànkatu xasaayit sax koo xam ni yàlla sunu borom dogal na ni moo ko njëkk a def plein enregistré muy Serigne Mor Talla Kassé Serigne Mor Talla Kassé waaw
léegi nag biñ ko déggee ñu déglu ko mu am solo ci lan wecciku wolofal bi daa di koy def ci jamono yooyu air bi ñu ko jàngee sunu air la daa di koy jàng daa di koy baaxee soppe yi ndax ay woy yu bari la ci biir am na yu bari bari yoo xam ne boo ko teewloo rek da ngay xam ne lii ab soññe la loolu moo waral bi ma ko yëkkatee bi yow kilifa googu déggee ni ma dee ko faral di yëkkati lu baree bari ndax ay woy yu bari la yu gudd yu am njariñ léegi sëñ Mame ñu ñëwaat ak yow ci laaj ji rek ndeysaan ñu leen di fàttali People TV pour ñu koy seetaan si bi ñu leen ci jaajëfal bu baax arkalla léegi sa digganteeg xasida yi ndax xasida yi lu baax la waaye ñu lay laaj ba xam njàng mi rek moom ngay jàng wala am nga beneen liggéey bokkut ak njàng. jërëjëf sëñ Alaaji loolu am na solo ñi ngi siyaarewaat nag ñi ni seetaan ñëpp ñi seetaan People TV ñi ngi leen di siyaar ñëpp waaye laaj boobu am na solo xasida yi moom dafa nekk loo xam ni lu am solo la sëñ Alaaji ba tax na bala nga ko mën a def dëgg wala bala nga ko mën a jox ak ji nga ko mën a war a jox dëgg ak forma ja il faut nga am ci loo jàpp yàlla sunu borom dogal na maa ngi doon def métier mu ñuy wax mécanicien ba sunu borom suturaal ma ci ba ma qualifié ci ba yàlla dogal am naa ci samay diplôme waaye jamono ji may wax yow maa ngi def commerce waaw commerce laay def quincaillerie moom laay def boole ko xasaay di bu yàlla dogalee ñu fanaan baas fanaane jàng su bët setee sunu place la ñuy dalloo ji yàlla dogalee tamit ñu nekk fii ci Touba war a jàngi feneen buñ liggéeyee ba wàcc la ñuy dem ni ci xasida yi léeg-léeg foo sax place ba la ñuy teggee dem ci xasida yi ndax xasida yi ñun ñoo ko bëggal suñu bopp te dafa nekk loo xam ni ku ci nekkut rek mënoo koo xam barki Seexul Xaddim xasida yi fi mu yóbbu nit boo soxowut ak xasaayit rek mënoo koo xam dëgg la moo ma gën a lépp nag moom dëgg la ndeysaan waaye nag sëñ Touba dafa wax ni liggéey ak jaamu yàlla loolu moo waral ñu boole ko ak métier mi muy xasaayit muy commerce boole ko di jàngi xasaayit nga xam ne dana tax sax ku la koy def loo dana xam yow la kan nga xam ne daan ngeen jàng ci baas ba asamaan set nga jógee noonu dem ca atelier ca place ba def naa ko budul benn du ñaar dem fanaan ci xasida yi ba bët set ma dem liggéey mécanicien boo jamono dama liggéey mécanicien te du ma yàqal dara su ma demee liggéey bi lim laaj lépp dinaa ko jox donte da nga ànd ki coono waaye da ngay xam ne lu baax yombul dëgg la barab bii ñu nekk itam muy commerce bi moom itam danañ ko boole moom nga xam ni danañ fanaan baas ba bët set ñu dem ne ca yëf ya te xam nga yow commerce yaa ma gën a xam dëgg la waaw waaye nag noonu lañ koy boolee rek te du ci yàq dara du ci yàq dara macha allah sëñ Mame loolu am na solo lool jërëjëf ñu ñëw ak yow ci laaj bi ma lay laaj nii nag moom moo xam naa dina yéeme lool waaye soxna yi da laa laaj ñaata soxna nga yor waaw loolu moom lu am solo ndax xam nga loolu moom day lu mënta ñàkk waaw fi mu toll nii maa ngi yor ñaari soxna waaw ñu baax nag wax dëgg yàlla ndeysaan yoo xam ni tubaarkàlla waaw dama doon wax ak taana sama benn xarit bi muy soog a takk soxna maanaam ma sëñ Mame man jullit laa dina am ba ñeent waaye nag sama soxna si gaam bi mu nekk bu ko bawut dana xam naa ni danaa yéex a takkaat waaye ñoom itam wax dëgg yàlla gaam bi nekk ni fi nekk buñ jéemut a sensé wooy weeg yooyu di ci déem a dugal leneen yaakaar naa ni moom xam naa ni man naa am danaa yéex a takk waaw dinaa takk nag dinaa takk ñeent moom naa ko takk waaye xam naa ni ñaari ñi ma yor loolu maa doo ma ko wax nii rek ni leen soxla dubbe waaw ñoom dañu bari problème waaye nag loolu day lu mënta ñàkk ndax soxna yi dañ ci war a jël di ci jaamu yàlla bu baax di ci liggéey sëñ bu baax a baax waaw ñu ngi leen sant nag wax dëgg yàlla ndax ñunu jàppale nan ndax xam nga jàng daa xaw a doy waar ndeysaan waaw léeg-léeg nga am xariti jàngkat ñu war a ñëw accueillir leen bu baax léeg-léeg itam ndeysaan nga ñëw sonn ak yeneen waaw ñu ngi ciy góorgóorlu baax muy soxna Numbe ak soxna Ndey Soxna Diouf waaw maa ngi leen di ñaanal baax a baax ndeysaan sa digganteeg
sëñ Tuubaa li nga xam ne moom la defal. sëñ Alaaji yàlla xam na ni billahi sëriñ Tuubaa kenn ku ne sax xam naa waaye yëg naa ci sama xol billahi defal na ma loo xam ni billahi mënu ma ko expliquer yàlla xam na ko lu ma aajoore lu ma aajowoo billahi day saafara ci bu gaaw te sëñ Tuubaa billahi sëñ Tuubaa yàlla na ko yàlla fayal man sëñ Tuubaa kuy dox rek ku ko xam koo xamut wallahi asim defal na la loo xam ni wallahi boo wéete di nga xam ne sëñ bi rek sëñ bi. lan moo la gën a neex ci sa diggante ak sëñ Tuubaa. la ilaha illallah ci sëñ Tuubaa li ma neex sama diggante moom bari na laa jege loolu sëñ Tuubaa maanaam man bi ma juddoo rek xàmmee doon am murit doon taalibi sëñ Tuubaa rek loolu ma gën a neex moom taalibi sëñ Tuubaa laa loolu taalibi sëñ Tuubaa laa daa neex de sëñ Alaaji sëñ Tuubaa ko mos léeg loo mën a mos sax laa xamul dëgg la de taalibi sëñ Tuubaa laa loolu rëy te man moom gën a taalibi sëñ Tuubaa laa looloo ma gën a neex barke borom Tuubaa incha allah wallaahi ndeysaan léegi sa mbokk jànkati xasaay yi nga xam ne ñu ngi ci biir ñu ngi ci njàng bi te amuñu métier comme niñ ko waxee woon léegi nii loo leen ban message nga leen di sànni lancé leen ko pour maanaam ñu góorgóorlu temps bi nag waxtu wi dañoo xoj waaye amoon nañu yéene doxal ak ànd ak yow ba ci kanam laaj boobu ci la ñuy ñëw xam naa ne daal di ñaanalante tëj jotaay bi ñaanalante ba yeneen jëmmi jamono jërëjëf sëñ Alaaji dama ci ñëw rek ci tënk bu ko defee ki nga xam ne mooy sëñ Fallou ñang di borom di jëwriñ di kër gi ndeysaan comme ni ma ko waxoon ci commencement bi waaw soxna mbeenum sëñ Fallou day sunu soppe ndeysaan ñu bëgg ko lër ngir sëñ Fallou ba tax na defaloon nañ ko sama mag Abdou Lahad Gueye defaloon na ko ay bayit yoo xam ne war naa toll ci 15 fukki bayit ak juróom yoo xam ne da koo woyoon waaw te ay baax soxna meen maanaam ay soxna meen ay jëfam yu rafet la dëxañ ca wolofal booba nga xam ni génne woon naa fi kaset boo xam ne sax woyoon naa ko ci kon su ma kii rek doonte ñaari woy la léegi yow ma woy ko tëje ko loola tëje ko loola waaye kon damay ñëw ci comme jànkat yi loo ma ci laajoon laaj bi dama laa laaj maanaam waaw pour métier bi waaw loolu ñi nga xam ne waaw loolu moom ñi nga xam ni ñoom daanaka xam nga léegi Tuubaa jànkat yi bari nañ waaw te ñu ci bëri xam nga liggéeyuñ waaw loolu nag sëñ Alaaji moom ci jaamu yàlla la bokk waaw sëñ Alaaji loolu moom ci ñi ma ko war a wax ndax comme ni ma ko waxoon rek am na ñoo xam ne samay xarit lañ may dégg lu baax waaye liggéey moom mooy premier programme ndeysaan wallaahi asim boo nekkee ci dara boole ko xasida yi dana tax ñu respecté la kon maa ngi leen di soññ baax yéen sama xariti jànkat yi yéen samay xarit laa wax nag képp koo xam ni nekkoo ci dara jéemale nekk ci dara boole ko xasida yi mooy fulla de waaw loolu rek laa leen di wax mooy fulla de kon loolu dama ci woy rek ñaari woy ci soxna mbeen bi rek daal di koy tëjee ñu yeewi jotaay bi ndongal borom Daaru Salaam moo lay woyal di ñaan salaam di ñaan ci maam Ahmadu Daam mu nangu lii may bëgg a woy mooy doomi Seexi Fàllilu te yer ji koy Seex Fàllilu melo wa mooyu Fàllilu sun sang bi de màgg na moom soxna mbeen moo diw turam diine lislaam ja moom la gëm yoonu murid moom la gëm mooy yoon wi gëm ci xarnu bi kuy rooti moo di dex gu fees képp ku teg sa ndab mu fees ku bëgg soxna mbeen bu yees nan farlu kon te yokku ngëm képp ku baax sopp na ko Seexul Abib seere na ko cëram bu rëy bi jox na ko moom soxna mbeen te bëgg ko sun maam Musaa kalam gisoon ci Seexi Fallu laa fi seen lam ko moyoon de laa la ñaan may nu ko ngir sa yërmande soxna mbeenum sëñ Fallu yàlla na fi yàgg te wér loolu toll na ci fukki bayit ak juróom
comme que nag émission bi dafa gàtt. loolu moo tax rek ma tënk ci loolu sëñ Alaaji. waaw ñu ngi jégalu nag baax a baax. macha allah waaw jërëjëf macha allah ñu ngi lay jaajëfal bu baax sëñ Mama. jërëjëf di la ñaanal baat bi yàlla wéral ko. amiin programme yi di bari lool. amiin jërëjëf. comme que yéen daal njàng mi. mooy seen lépp. suñu borom dogal ngeen di jàng rek. loolu yàlla na ko yàlla def. amiin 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 barke sëñ Touba. amiin kon ñu leen di jaajëfal bu baax. jërëjëf di ziar Serigne Fallou Niang. jërëjëf. ñu ngi koy ñaanal jàmm ju bari. ñu gudd. jërëjëf wér gi yaram. jërëjëf faju barke sëñ Touba. jërëjëf bu baax la. jërëjëf noonu lañuy siyaare sëñ Fallou Lam sama xarit. di ko siyaare Serigne Souhaïbou Mboup. di ko siyaare mboolem jànkatu xasaayit bu ñuy seetaan. ñu leen wax ñu bàyyi ci kenn ku ci nekk. na nga bàyyi xel jotaay bi ndax. am nañu yéene kenn ku ci nekk ñu fekk la sa kër. ànd ak yow liggéey bi ñuy liggéeyal sëñ Touba. People TV. di télé bu am solo site internet bu am solo. ñu ànd ak yéen ci liggéeyal sëñ Touba bi. loolu daal ñu bàyyi ci xel bu baax suñ mbokki jànkat xasaayid yi ñuy seetaan. sëñ Mama kon dañuy ñaanlante rek ñu def ñaan. jërëjëf dañ lay bàyyi nga nuyoo rek. nga kii rek tàggatoo. waaw jërëjëf tàggatoo yi moom bu gàtt rek lay doon. mooy sant la sëñ Alaaji Géey ci déplacement bi. di sant suñu cameraman bi bu baax a baax. di ñaan People TV. yàlla teg ci loxo. mu dem ba doon ay télévision yu bari comme ni ñu ko waxoon léegi. amiin waay di santaat yàlla bu baax nag di ñaan comme ni ma ko waxee woon suñu waajur yi nga xam ne moom lañ dese. suñu borom guddal seeni fan wéral leen. di nuyu nag soppee ak xarit yi am di jàmm yi ñëpp. jërë ngeen jëf. cërëm nit ku bëggit dafa lépp lu mën a doon ku sopp sëñ Bamba loxo lu nit di rëy rëy yomb cëru du yóbbaale ka cërub nit ku bëggit dafa nga xam ne nag People TV mooy enregistrement bu baax bi dee leen seetaan suite boobu